dale nag jàmm lu ñeel mbiri kii di Cheikh Bara Ndiaye ay mbiram jamono ji kii di avocat di kii di maître Moussa Sarr dal leen cay àddu moom nag gannaaw ban ko dalalee fële ca Seneweb lam fa xam le moo di kii di Cheikh Bara Ndiaye leen ko édifié ci ay mbiram ci suba ci talaata ji nga xam te ne ca lan jëm ji gannaaw appel boo xam te ne daal nañ koy def ngir contre li nga xam te moo di ordonnance de liberté provisoire bi nga xam te ne daal dinañ kon gàntal loolee waral moom moo daal di mën a évoquer li nga xam te ne moo di mbiri li nga xam te ne moo di liberté provisoire bu kii di Cheikh Bara Ndiaye lii di yëf yi nag ma nga war a am chambre d'audience bu fee nga xam ne cour d'appel la ngir mën a xam mbiri kii di Cheikh Bara Ndiaye ndax dina amal li nga xam ne moo di liberté provisoire waaw ak wala déet ndax moom ci fàttali kii di juge bi daal nekkoon may li nga xam ne moo di liberté provisoire waaye kii di procureur moo daal di wan dugal am appel waral moom mi di Cheikh Bara ba léegi ni mu nekk fële ci prison nekkat beneen mbir boo xam te ne suba dina amaat mu di mbiri kii di xam te ne moo di kii di njiital def gis wala borom def gis mu di kii di Cheikh Bara Ndiaye nekkoon chroniqueur ci fële ci télévision bu Walfadjri